أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى أثرهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nanguluñ sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexul Xadim di ñaanal bu baax a Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuba gannaaw loolu bokki ñu dikkee yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ki ndénkaanim yu tedd yu selli te fees dell ak njariñ nu di ko toxla ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim ibnu Sëriñ Mustafaa Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuba mbokk yi ñu ci téere bii di waxtaani borom Tuba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub ñaar téeméer bi ak fanweer ak juróom-ñeent bismillah bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngalem Sëriñ Tuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu daat bind dangay toll fu sori di dégg sabu xalima gi ba mu wóor la ne kéemaan la Sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan di wér na lool bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngalem Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu bu daa bind dangay toll fu sori di dégg sabu xalima gi ba mu wóor la ne kéemaan la Sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool sëriñ bi bu daa bind dangay toll fu sori di dégg sabu xalima gi maanaam xalima gi ni muy kiijee danga ko daa dégg ba mu wóor la ne lii kéemaan la mbokk yi foofu la ndénkaan li yam Sëriñ Alaaji Mbàkke ne na xëy na mu doonoon lu sax wala mu daa doon léeg-léeg nee na itam moom sëriñ bi wax na itam ne buy bind aras day yëngu ak malaayka yëpp boole malaayka yi di sàbbal sëriñ Alaaji nee na sëriñ bi wax na itam ne buy bind aras dafay yëngu ak malaayka yëpp boole di sàbbal ida katabtu tazaxarsul baahi wa sabaxat malaayikut tibaahi am na fu wax ne isa katabtu tasaxarsul baaxi wa sabaxat malaayikul ilaahi sëriñ bi nee na su ma bindee aras jaayu malaaka yi sun borom yi dañuy sàbbal am na fu mu bind ba tey wax ne su ma bindee saa bu ma bindee iblis dafay daw ànd ak kuréelam ga nee na itam fu ñu jàngi sama xasida yi iblis dafay daw wax na itam ne su ma bindee yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafay bég waaye itam yàlla reeloo na yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci sama mbind loolu itam sëriñ bi wax na ko wallahu taala axlam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp ñu jàll ci ndénkaanum ñaar téeméer ak ñeent fukkeel bismillah bokk na ci ndénkaanem ak ay njàngalem Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay bindulu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu am mbind fekk mu wànnet mbind ma yéex sëriñ bi woo ko laaj ko mbind mi mu xamal ko li ko dal sëriñ bi ne ko tegal sab loxo ci say bët te wax ne wànneen bàyyil bëti taalibe jàmbur mu def ko wànnet wa dem sëriñ bi ne ko jógal bind ko yut ma Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngalem Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas nay binduloo Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu am mbind fekk mu wànneen mbind ma yéex sëriñ bi woo ko laaj ko mbind ma mu xamal ko li ko dal mu xamal ko wànneen wi sëriñ bi ne ko tegal sab loxo ci say bët te wax ne wànneen bàyyil
bëti taalibeb jàmbur mu def ko wànneen wa dem. sëriñ bi ne ko jógal bind ko te yut ma jógal bind ko yut ma. sëriñ laaj ne ndénkaan lii wér na lool. xamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili sifaa'i wa dawaa'i. sëriñ laaj Mbàkke neen lii dañuy xamal ne yooyu yëpp ay jëmm lañu, tawat yi yooyu yëpp ay jëmm lañu yoo xam ne sunu boroom moo leen di digal di leen tere. moo tax li war a jiitu ci fajtal gi, ci faj tawat, moo di ñaan, maanaam di ñaan ki la ko teg te mooy sunu boroom, te digal ko mu ñëw ci yow mu wéral ko. wallahu alam. yàlla sunu boroom saxal ci dégg ak topp ci barke alxuraan. assalaamu aleykum wa rahmatullah.